baay Seydi Laay Madine sang yaaram sow ba laay lay la law alaaji laay li ñuy wax billahi dëgg la wallahi alazim Muhammad ibnu Abdallahi ma woote woon ca Makka billahi moo feeñaat fii ci Yoff di imaamul mahdi alayhi salaatu wasalaam ne ajibo daa yallah ya mahsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum yàlla tëje ko doomam ji waaw borom kaala gu tedd gi di yonti yàlla Aysa Baay Laay amul photo Baay Laay bu amoon photo du Muhammad te bi muy woote appareil ngi fi en 1883 bi mu nekkee Gorée photo nañ ko mu ne bu leen sonal ki yor appareil bi sama takkandeer ma ngi ci sama borom allahu akbar cey Limaamu Laay Baay Laay daal mooy Mamadou rek ñu ne ko limaamu yeneen dootul ñëw mu ne aha kay Isaa faaw ma bootaat ko ndax Isaa alxuraan ni dina ñëwaat te bu ñëwee dina julli ci sama ginnaaw te kenn mënta nekk ilimaanu Isaa ibnu Maryam ku dul Muhammadu Rasulullahi Sénégal yàlla defal nañu lool de ñi fi nekk baax nañu de mais kenn yónniwu leen yàlla Baay Laay la yónni borom xam-xam dañ koy topp mais kenn du ko roy mais ab yonent dañ koy roy ci lan wax ak jëf Baay Laay Mamadou wallahi moo ne ajiboo daa yallah ya mahsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum haylalaaw Muhammadu Rasulullah almahdi o jërëjëf Baay Seydi Ngom saaba limaamu bu tedd boobu almadi du almadi de almahdi yu la wallahi moo tax yéen ñëpp ngeen daw dem ci ruq boobu mètre carré ba moo gën a cher barilu pétrole ay këru milliards moom la lamp ngor boobu di signalé naan leen yonent baa ngi nii yonent baa ngi nii yonent baa ngi nii kooku fu mu mus a teg tànkam wallahi Baay Laay nee na nit ñi dinañ ko sam ni yamb di samelem te duñu xam li leen fa indi ndakaaru fees na del ngir lan ñëpp xéewal la ñuy wut si pourtant xéewal gée ngi fépp ci Sénégal dañ koo gëmul fu ñu gëm suñu bopp nit ku ñuul dafa complexé defe nañ ñi yàlla dafa jël xéewal yëpp rek jox ko nit ñu weex ña allahu akbar Muhammad ndakaaru Isa ndakaaru Moussa ndakaaru les 124 000 prophètes la yàlla delloo si fii ñu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jël réew mi nag brodé ko ay waliyu nag allahu akbar loolu la yàlla def fii nañ leen ko valoriser Sénégal ku fi nekk te gëm te dëggu wallahi waroo tiit ak ngóor jigéen déedéet ñun li ñu am moo ëpp doole loolu saytaane mën a lu nu dus